بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم mu mel ni nag kon li ñu waxoon ci ni alquran mooy conscience hu diine bi bokk na ci li mu mënul nangu moo di kàddu jullit yées ci kanamu ku dul jullit alquran dee bañit dafa am fu mu ko teg te moo di jullit du werante ni kalimatullah hiya al-ulya kaddu yàlla dara mënul muus ak muccat ba féete ko kaw waaye budul woon kalimatullah it kalima tayyiba doy jullit kalima tayyiba nag mooy kàddu gi nga xam ni ki koy génne bu fekkoon ni perantalam lay waxalit dana ko rusa fen nga kii wax ak sa perantal rus ko fen sa kàddu mën na guddee àll waaye du fa fanaan kon nag bu ñu demee bu jullit bu génnee kàddoom ñu tebbi ko booba xolam waxatul parce que kàddu jullit al kalima tayiba rasinam mu ngi ci biir al aqidatu al mumina ka shajara tayiba asluha thabitun wa faruha fi sama loolooy tax tuuti uklaha kulla xiin waaye itam bu conscience bi bañee loolu it subconscient bi yenu ngëm gi am na lum dul nangu te moo di jullit juddu rek libre gore dem ba di magum jëmm ñu soog ko moomaat mën a dégg ngeen wax bi walla déet ki juddu gore kenn moomatu ko kudul kenn te mooy allahul wahidul ahad te loolu sang bi ñoo wax Muhammad mu ko def ndax itam ki juddu ci pénc fekk say maam say baay di sujootal ñetti téeméeri xërëm ak juróom benn fukk bu la nit jàppee ba bàyyi la nga romb juróom benn fukk yaag juróom ñetti téeméer yaag juróom benn fukk ni qul huwa allahu ahad kooka gore nga
kon nag ku ñu defal loolu sa ndono di dox junney at ak ñeenti téeméer ñu di la séenaat yëg ni gore ga dañ ndax ñeneen moomaat nañu la subconscient boobu mënu ko supporter te mooy li xew tey bi courant bi coupé ñëpp ne na taam na ñu amul woon courant aayul moo tax coupure bi baax ndax dafa am lu mu lay delloo wa sawmu dikran li ayaami alquburi lahum wa fi alquburi lahum ahlum bi zulfa li koor gi jariñ moom la coupure bi jariñ parce que yéen ñi ne ndax coupure bi est-ce que lëndëmu bàmmeel kon nag wa sawmu dikra li ayaami alquburi lahum ñaan gi la yàlla ñaan nga bañ a lekk bañ a naan ci weer wi daf la koy fàttali loo ña nga daan toogandool di lekkandoo di naanandoo te ay at a ngi nii fa ñu tëdd ñu nga fa lu mu bon bon bokk nga seddi leen weer bi ndax di leen fàttaliku kon nag yonent bi fexe na ba goreel leen ci ñu am benn kilifa bañ a ba am kilifa yu bare parce que kilifa yu bare dafa tax nga sonn te doo jariñu bi ci des itam yonent bi ci wàllu hygiène parce que alquran buy wax yenn yi ñu bari ñun lu bari dañu defa nit tubaab yi la fekk alquran wax na ko bu yàgg vétérinaire yi ñu wut ak service d'hygiène yi ñu wut ak ñu defe ni yu bees la te fekk na xurrimat alaykumul maytatu waddamu wa laxmul xinziir wa ma uhilla li gayrillah wa ma uhilla li gayrillah noo koy dégg tey damay boo demee ci marché yi Europe yàpp buñ ci kastewul duñu nangu nga jënd ko parce que dañuy jàpp ni wóorul yooyu yëpp alquran indi na ko démb wax la bu lekk lu ñu rendiwul parce que deret ji ci biir bu génnul boo ko lekkee noonu mu gaañ la wax la bu lekk mbaam xuux mooy li ngeen di tudde porc ñu ngi ko commencé léegi di ko nangu si ba lu bari léegi ci seen vol yi sax avion yi buñ lay servir da ngay gis ñu teg ci benn carte pour wan la ni la repas bi amul porc moo tax gis nga wala am na ñoo xam ni seen kàddu day guddee àll waaye du fa fanaan bërki démb bi ma taxawee ci aéroport le Charles de Gaulle chaque 5 minutes ñu def annonce ni interdire nañu formellement ku tox ci aéroport bi ma xool Cheikh depuis combien de temps mu wax ko mu ñu ciy soog a yegg maa ni yooyu yëpp rek jar na bàyyi xel ba ca des moo di wàllu alxamr wal maysir wal ansab wal azlam yooyu yëpp delsi na dañ ko moderniser rek waaw lu sàngara waxoon naa leen ca gànket
ni leen ëllëg kii naan sangara balaa yàlla am ak moom procès ndox mi ak raisin bi am ak moom procès ba noppi ndax soppi gi mu leen soppi ci sunnatallah ba ñu def lu dul seen jikko almaysir mooy li ngeen di tudde léegi aw may joni joneeg ay xef ak xippeek yooyu yëpp ndeysaan yëpp duggaat na ci casino yeeg yeneen ak yeneen yëpp ñëwaat na te jullit yee ci ëpple dëkku jullit yëpp léegi looloo ko fees bis bu ne nga dégg amir bu ñu la wax ni la dem na ci casino Europe yi yàq fa 200 millions ci benn guddi donc il faut faire très attention looy def gëm ko dafa am solo man ko wax ci Italie conférence ba ñu fa amoon may xool tey boo demee Arabie Saoudite ñu wut beneen police bu nga xam ni mooy lajnatul amri bil maaruf wa nahyi anil munkar police bu nga xam ni li ñu tëral ci dëkk bi ci wàllu sharia ak ku ko deful rek ñoom ñooy jël seen responsabilité bokkul ak police officielle bi buñ la gisoon nga nuyu jigéen tey jii rek ñu jàpp la naa ni dafa xaram barki démb ma gis ñu wane roi Fahd muy recevoir Albright madame Albright jox ko loxo pour wax la ma dem ci dëkk jullit bu sorewul Sénégal am kilifa gu jigéen gu ma recevoir ndax moo topp ca borom réew ma ñëw ñu ni ma bul ko jox loxo ndax moom kat dafa gëm yu fu diine ma ne waaw ñu teg ca ñetti fan ma gis président Guinée-Bissau ñëw ca réew ma président ba wax ko na dem teeru ji ko bi président bi wàccee ni ko nii loxo mu jox ko loxo waaw kon ku yebu rekk simplifier ko puisque problème bi nekkul ci geste bi problème baa ngi ci intention bi